sen bul ma gis ma di le nga fokk ni ha xamuma li nekk ci sama suuf ak si gina bëgguma kuma xol dal di ne yow li nekk si yow moo ne si man li ne si man mooy di leen jàppale. Just as long as I stay, I'll
остановлен.